salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Sénégal maa ngi leen di wax di leen ñaanal jàmm sama vidéo bi nag képp koo xamante ni rek jon nga ko na nga ko partagé ba ki nga xamante ni moo di ministère Mabouba Diagne jot si ñoo jàppale ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Saloum wax dëgg yàlla ñi nga def lu am solo ci réew mi muy loo xamante ni moom la ñëpp woote. Le patriotisme waaw boo gisee nag may dugal vidéo bi maa ngi ni gu ma gis xam ne maa ngi ci àll bi dama demoon ci li tax may bëgg a wax muy sunu jàmbaar yi di sunu yaay ak sunu jabar yi nekk fii ci Saloum si dëkk bi ñuy wax Ndiop Kër Omar Sarr ci commune ba Kër Samba Gueye département de Foundiougne région de Fatick di fi def liggéey ba am solo muy ne ci àll bi di fi def naa ko. di ci béy lépp loo xamante ni mi ngi dem si cin saa boo nga xamante ni dugg ci li nga xam ne moo di noor bu nawet bi jotee nag dañuy dem ci tool yi bàyyi fi li nga xamante ni moo di dugub gerte mboq basi ak yeneen waaye saa bu nawet bi jeexee nag dañuy dellu ci àll bi ci xuur bi di fa def li nga xamante ni moo di mbayum noor muy ni ma ko waxee sànq lépp loo xamante ni mi ngi dem ci cim rek dañ ko fay bay. Fara demoon sànq dina doon xool am naa sax vidéo yu ma fa jël donte bëriwul. waaye daal bëgg naa ki nga xamante moo di Mabouba Diagne fexe ba ñëw fii maanaam xool sunu jàmbaar niñ fi nekkee noo xam ne mën na leen ko jàppale leen ko fexe ba li nga xamante ñu ngi koy def mu gën a yaatu ba ñëw ñu ngi mën gën a mën a gis seen bopp ndax wax dëgg yàlla saa boo leen fekkee fii da leen ñeent lool waaye da nga xamante ni ñii li ñuy def kenn mënu ko génne ci li nga xam ne moo di bëgg sa réew ak patriotisme kon nag Mabouba Diagne kii def kàddu gi mi ngi tudd Laye Dramé saa boo bëggee ñëw ci dëkk bi danañ fexe ba nga xamante ni da nga ñëw dëkk bi nga xam ne mooy suñu cosaan xamante ni ñu ngi fi def lu am solo waaw vidéo bi nag ku gis xam ne maa ngi ci àll bi gis ngeen maa ngi nii di waaj a dugg ci dëkk bi moom ngeen na seen lii ci kanam dëkk bi nag mu ngi tudd Ndiop Kër Omar Sarr ñu naan ko Ndiop Ndender lañ kon nag képp boo xamante ni seetaan vidéo bi rek. maa ngi lay ñaan na nga laar li nga xamante moo di like fii nga sem ko ba ki nga xamante moo di ministère Mabouba Diagne mi nga xamante ni taxawaayam ñëpp gis nañ ko ci réew mi mu am solo lool sànq rek maa ngi koy wax ci waxtaan ba ma demee ci nago yi dëgg yàlla moom koy tudd ne yëg na taxawaayam waaye miinu ko kon nag Mabouba Diagne gannaaw yaa nekk ministre bi nga xamante moo di béykat yi te béykat yi dégg na si waa miinu la kon da nga war a fexe béykat yi miin la. loolu nag ñu ngi si interpellé bu baax a baax fexe nga ñëw fi nga xamante ni ay béykat rek a fi nekk yaakaar naa sax boo fi ñëwee sa xol dana sedd te am na yaakaar ne boo ñëwee lépp loo xamante yaa ngi koy bëgg ci Sénégal boo ci amul 100% tamit gëm naa ne 90 ba 95% mën nga ko ci am kon nag loolu moo na sama kàddu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu